أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك شرتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني مع بلائي ومع أمراضي وبردة تنحد لي أحرادي barke borom Tuubaa barke Cheikhna Salih Mbacké mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu tey jaar jiital ci nuyu ba xalifatul xam li tarixatul murriya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool tam ànd ak wér waaye nax na ko zalika ñaanal bu baax di sëriñ am defal moom sëriñ Modou Mbenda moom si di Ibrahima Fall ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér mbokk yi bu ñu gisee li nga xamante ne moom moo di waxukaay gi ñu tee ñu gis ni mooy micro bi nga xam tee nañ ko muy wakaana xaqan xale naa na su moom ne international mu mel ni ñu ngi leen koy dëgtal li nga xamante ni moo di mboolem liggéey borom Tuubaa bi nga xamante ni ñu ngi koy defal fépp fu ñu mën a nekk ci gox yu fasantikoo muy cant ba bis yi nga xamante ni dañ ko amal muy liggéey borom Tuubaa rek dangeen jàpp ni ñii wax lu wakaana xaqan international ñëw nañ ngi taxaw ci loolee waaye rawatina mboolem xasida yi bisu xasida yi baalu aju si moom lépp loo xam ne sëriñ bi da koy woote te mujj na ci rek fas nañ ko ànd ak yéen kon loolu mooy li nga xamante ni ñu ngi leen koy leeral mboolem koo xamante ni nag gis na li nga xamante ni moom moo di site bi ñu ngi fas yéene ñaan nga abonné ca te jëm mboolem loo xamante ni dañ koy dugal ndax liggéey borom Tuubaa rek ko tax ñu ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu